xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Birame Souleye Diop ci ziara annuel bi am ca Jaksaaw daa yëkkati woon foofee ay kàddu daal di wax que ne mënta bàyyeekoo ci maam yu baax yim am daal di bàyyeekoo ci waajur yu baax yim am ba noppi di nekk akub salafiste. waaye tamit waxoon na que ne Ousmane Sonko mënta am maam yu baax yim am daal di am waajur yu baax yim am ba noppi di nekk akub salafiste. kii di Birame Souleye Diop nag ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yu ñaaw yooyee ba li ni mel jur akub polémique ci réseaux sociaux yi mujj naa génnaat daal di àddu jëmale ko ci kàddu yu mu yëkkati woon. si li ni mel kii di Birame Souleye Diop ne kàddu yu mu yëkkati woon lim ko bëggoon a waxee ak nuñ ko déggee bokkul ci réew mi di Sénégal. ne ba muy yëkkati kàddoom yooyee musta bëgg a wax que ne salafiste yu nekk ci réewu Sénégal ay nit yu bon lañ wala amuñu éducation. ne ba muy utiliser terme salafiste ne da doon tontu ñi nga xam ne ñoo doon tuumaal Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi di doon wax que ne kookee akub salafiste la. te ne ñooñee njeexintal biñ daan uuti ci moo salafiste moom mooy salafiste yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw di revendiquer que ne ay terroriste lañ. ne Ousmane Sonko ba muy nekk ci opposition bi bañ ko buggee jiiñ que ne terroriste la dañ koo jiiñoon que ne salafiste la. nee nag ñu doon yëkkati kàddu yu ñaaw yooyee di ko doon teg ci ndodd parti bi di Pastef ne ñooñee la doon tontu ginnaaw ba mu doon yëkkati ay kàddu ci ziara annuel bii di am ci Jaksaaw ne amul woon intention daal di tooñ salafiste yu nekk ci réewu Sénégal ndax ne moo salafiste la daal di utiliser waaye ne du communauté salafiste bu nekk ci réewu Sénégal la bëggoon a wax ay mots yu déplacé. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.